seen taxawaay ci réew mi day faral di yëkkati kàddu ne réew mi dañ ko mooñee tarix yi dañ ko mooñee diine ndaxte suñu mag yu baax liñ fi bàyyi sàmm ngeen ndono la ba ndono loolu moo téye réew mi ci jàmm ndono loolu bu amuk seetlu xam ne lu fiy rëj rëj ci réew mi am na kilifa yoo xam ne bu ñu wéetee teg ko ci baati jàmm dellu si waat ci réew mi ku nekk mën a dox si yitte si jàmm ak salaam te man xam naa ban taxawaay nga ci am yow lu ma bir leer na. booy wax man damay choqué wu man damay jéggi ba si yàgg ma ne non est-ce que dem changer nationalité gënul lii parce que yaa ngi imaginer di gis ne ay nit ñoo xam ne wa fa dëgg neex yàlla amul lu toll ci tarfatul ay ni yoo xam ne liggéeyal nañ ko Sénégal mais ñoom ñooy taxaw di la wax waaye bu leen déglu ñii bu leen déglu nii ñoom bu ñu leen déglu amaana seen bàyyee ko liggéey wala seen maama ko liggéey ñoo tax ñu leen di déglu mais ñoom du lenn lu ñu defal réewum Sénégal du lenn lu ñu defal réewum Sénégal bu leen xaw a may nopp seen ni seen baay toll woon la ci réew mi wala ni seen maam toll woon ci réew mi mais ñoom dara defaluñ ko réew mi. soxlatul benn kilifa di yëkkati kàddu di wax bu ñu rombee lii ba pare kenn du la déglu kenn du la faale kenn du la jox war maag cër bi yor dañ lay dégloo benn nopp nga wax ba pare askan bi def li ñuy war a def ndaxte nguuru Macky Sall ba mu nekkee ci yoonu daanu dajalewu ngeen yéen ñëpp fexe ba sénégalais yi teg lépp ci suuf dem institut islamique def déclaration pour sauver lan nguuru Macky Sall kon yéen boo leen waxee rek c'est pour sauver nguuru Macky Sall askan wi seen yónnewu ci askan wi nag xam nañ léegi loolu bu baax a baax a baax a baax fer nañu ay nax. dama leen koy waxal fii ëllëg ak sibir ëllëg ak sibir ëllëg ak sibir ñu fas yéene nag régler problème yépp waaye ngalla ñi ngi ñaan suñu kilifa diine yi nga xam ne dañoo noppi ci lu ñuy dund lii ñu continuer cee noppi ñu kenn génnal aaya di ñu wax ne yàlla nee na bëggul fayantoo duñ ci yegg sax waaye ku nekk la nga def nanga ko assumer képp ku fi kilifa xanaa nga bokk ci plan wu ak stratégie ak combine ak deal bu ñenn ñi tëgg ngir faagaagal Ousmane Sonko wante ku naa féqul sa aqulaayi taala xam nga ne liñ ko teg jaaduwul te war ngaa yëkkati sa kàddu képp kuy kilifa dina yëkkati kàddu ci lan du parloo de wax dëgg te yàlla tax. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni ñu lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek ñu wax bàkk bi doo lay jën ndox la doo lay saxaar raay la mais doo lay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax comme ni leen ko waxee rek yéenay doole ji di joxe seen xalaat ci commentaire yi ñëwaat rek ci waxtaan wu gàtt ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV waxtaan wu gàtt rek ci coowal Pape Alé Niang xam naa ni moom bokkuma ci sénégalais yi nga xam ni lii bett na leen parce que man depuis bi mu falee Wally Seck ambassadeur bokk naa ci ñi taxawoon alerté te loolu mooy sunu mission fi mu toll ni ci projet bi mooy li ma wax rek projet bi dañ koy aar ci biir à l'intérieur ñu nekk ci biir projet bi bañ a génn logique bi nga xam ne moo taxoon ñuy xeex ñu xar ci suñuy tànk tubéy fexe ñu rester ci suñu dynamique fexe am constance la askan wi gisoon ci ñun taxoon ñu fal ñu continuer ko dëggal ko waaye ñuy aar projet bi ci leneen luy jóge ci àll ba war koo mën a yàq te leneen luy jóge ci àll ba sax war koo mën a yàq yaakaaruma ko ngir bañ a tamit sañ a fal ay nit ba pare bàyyi leen ak nguur gi comme li Thomas Sankara waxoon
Un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes, quelles que soient leurs compétences. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. xeex nañu daj nañu lu nekk pour fal leen waaye jamono bii lañ leen war a gën a taxaw gën a exigeant. Je vois que des gens ñuy commencer di critiquer jeunesse bi naan ils sont tellement exigeants dañu bëgg a fal ñii ba pare amuñu confiance ci ñoom da ngay def amalgame. ñun suñu rôle la ñuy def li suñu mag ñi defoon erreur bi ñu defoon depuis 1960 ba léegi mooy fal ay nit rek foog ne ay demi yàlla lañ ñu naan la boo ñëwee buñ la falee kay ñu naan ko fara wadd njaag daara wàjj njaag yuquma ca songum ka jaa wóor de ay say wajur ko liggéey kii ñëw ñu naan ko xawma lan buuru gëde muy fëgg ay kii ku ko neexul mu damm ay laafam askan wi foog ni yow nga dem ba foog ni sa ndey liggéeyu ndey moo tax nga toog ci place boobu. Erreur boobu ñun duñ ko nangu ñun dañoo exigeant ba fal ñii dañuy exigeant ba ñu jiite ba ñu def lu ñu bëgg. Exigence bi tey la gën a tey la fi war a gën a ne on est conscient de ce que nous faisons ñun dañoo xam li ñuy def ma ni peuple jeunesse bii nii on est tellement en avance sur certains gens yu nga xam ne ils pensent qu'ils sont plus intelligents que nous. Vous n'êtes pas plus intelligents que nous booy lu ngeen xaw a wax dañ koo xaw a xam te duñ ay complexé te yàlla daf ñoo indil ère numérique avec la magie de la technologie le monde est un village planétaire. moo tax ñi ma génnee Sénégal wéruñu ndax bàyyi woon ma foofu sax may am yoo xam ne dinaa koy bàyyi xel moo gën nga jaay ma doole ne da nga may génnee Sénégal yàlla ne la déedéet indi la ci beneen terre de liberté. li ma bëgg a wax mooy damaa dégg Pape Alé Niang mu bind ci face Facebook am ne nii ñun nañu noppi waaw mooy noppi leen ma def lu ma neex c'est Macky Sall moo ñu mënta noppiloo asuma ak yow Pape Alé tuuti nga ci noppiloo ñu. jarul ñu lay defal suñu biographie xam nga jeunesse Sénégal ndax ñoo tax nga toog fi nga nekk xam nga peuple Sénégal maanaam taxawaay bu ñu am ak détermination bi moo tax tey nga génn kaso ba tey tala toog fële ñu lay woowee directeur général peuple boobu nga ni nañ noppi xanaa naroo jàmm pourtant da ngaa wax ba toog foofu ñu waxal la ba nga toog foofu lan nga bëgg a wax ak ñun xanaa da nga noo bëgg a wor lu tax ñuy noppi te nu wax ba nga toog foofu. barki démb biñ lay tutoyé fii ñun ñëpp a jug takku ni soccet taxaw défendre la biñ lay doog a fal ñun ñëpp ñoo taxaw ñëpp yéene la poste directeur général de la RTS nekkul pour tes beaux yeux parce que da ngaa am conviction am gëm-gëm am patriotisme am taxawaay boo wane ci métier bi nga nekk muy métier journalisme waaye wane bëgg sa réew wane ni yow mi gor nga qualité yooyu lañ gis ci yow nga xeexal sa réew. ñu ne poste bii kat Pape Alé Niang moo ko mérito question de mérite lañ la falee ëppoo fi xam-xam journaliste yi fi nekk ëppoo leen xam-xam dàqoo leen a wax ëppoo leen charisme mais sa combativité ak sa taxawaay ak sa patriotisme ak sa tamit di bravoure ak sa bëgg wane ni ku set nga ndax boo bëggoon alal nguur gi ngay àndal comme ñoom Yérim ak ñeneen ni ñu ko defee ñu ne la kon say qualité yooyu moo tax ñu jébbal la nangu ñëpp en général ne yow yaa war a jiite RTS noonu nag la ñu bëgg nga tànnee ko ñi lay liggéeyal mais lu ñu bëgg c'est pas difficile soxlawuñu dara bëgguñu dara on a donné nos vies pour vous joxe nañ suñu bakkan joxe suñu lépp ñu ñuy xas di ñu wax lu nekk loo xam ne musuñu woon xalaat ni sax dinañ ko nit dinañu ko jaral ngeen jaral ñu ko tey ba ngeen toog fi ngeen toog kon tey Pape boo ñu noppaloo wee rek da ngaa échec ndax suñu wax ji moo la teg fi nga ne suñu taxawaay moo la teg fi nga ne yow it musoo noppi da ngaa mës a mel ni bool bu daanu Pape dañuy wax de Pape tuuti nga ci noppiloo ñu ndax Macky Sall 12 ans mu bëgg ñoo noppiloo ñu mel ni bool bu daanu man sama bopp rek laay jël bëggoon ma noppi moo taxoon bañ a noppi moo tax ma génn Sénégal tey bëggoon ma noppi moo tax amul luñ ma proposé wul ci alal bëggoon ma noppi amul menace buñ ma menacé wul ba dig ma ak faatu bakkan ba ma génn Sénégal te toogoon foofu nanguñu noot ma nanguñu jox ma alal ma noppi moo gënoon a yomb Pape coono gi ma daj man te man jàpp naa ne sama bos mu ngi mel ne sama coono mu ngi mel ne nga dem ci géej rek ci ñeneen pour coono ñeneen ñi sacrifice ñeneen ñi def man sama coono mu ngi mel ni ñoom seen bos géej la man mu ngi mel ne nga dem rek tànk ci kopp moom géej nga dem komp boobu ngay tànk man loolu laa daj mooy li ma daj du dara par rapport ak ñi nga xam ñoo tëdd ci bàmmeel yi par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne bu ñu la nettalee seen bos nga bàyyi àdduna ngir nga toog tey fi nga nekk sacrifice yooyu ñu defoon c'est pour tey jii nga jubbanti Sénégal ñu jubbanti Sénégal
kon nag dañoo bëgg sooy tànn nga tànnee foofu parce que nee nañ la lii projet bi élection yi ñun gañewuñ ko guerre la ñu gañee munoo dem di tànn ban ba nga tànnee Wally Seck bokk naa ci njëkk a taxaw dal sa kaw mais comme les Sénégalais ils sont un peu émotifs mooy buñ la xasee ba bëgg bëgguñu kenn di wax ci yow lu naka sudul noonu wala ku laal la déedéet Sénégalais moo mel noonu ngeen baal ma tey si qualité son bi parce que awma temps damay dagg sama liggéey am pause mën a waxtaan ak yéen pause bi may am lu mu ndaw pour lekk récupérer ci laay dugal sacrifice ne damay waxtaan ak waa Sénégal parce que sama maanaam sama conviction la dama ne man lii man maa ko jël pour sama réew sacrifice la bu may def ngeen baal ma pour bruit bi ngeen di dégg dafa am ay ouvrier yuy liggéey fii nii tey sama dégg pause bu ndaw bi may am pour cause dama ciy jàkkaarloog yéen waxtaan ak yéen kon Pape Alé sacrifice boobu ak taxawaay boobu nga def ba Sénégalais yëpp d'accord ne yow yaa gën a mérito RTS te yeneen seen nawlay journalistes yi li nga leen rawee mooy ba Sénégal soxlaa da ngaa taxaw kii nga tànn nag ba Sénégal soxlaa daa ànd ak défaillants yi nga xam ñoo doon lor askan bi di leen rey muy traité Sénégalais yi que comme Ousmane moo leen ku dee sa yaay juraat ku dem ci manifestation yi soo deewee sa yaay juraat déjà munoo maa wax compétence ku ma wax compétence ma xam ne naa fekk nga gel bii bu fekkee moom mooy journaliste bi ëpp compétence kon Sénégal amul journaliste nañu taal sesti nañu taal patron nañu taal presse yi xam ni kon parce que journaliste bu am compétence bu am tey qualité bu xam ni tey moom rek moo ko am ba tax tey nga ni da nga koo tànn ay jeunes manifestation du droit constitutionnel ay jeunes di génn di manifester muy droit constitutionnel pacifiquement ngay ni leen ku dee yaa perte kooku journaliste bu compétent du ko wax leen ma leneen elle n'est pas compétente xamul dara kon foofu ngeen di làqatu ci compétence génn na gis naa yenn seytaane yoo xam ne ñu ngi jéem a toog ci télé bi naan ay chroniqueur la di jéem a layal li Pape Alé Niang def naan ay waaw Pastef ils sont un peu exigeants te nag ñooñu du waa côté bee de ñi nga xam ne ñoo toogoon di défendre projet bi la nee nañ dañuy défendre yooyu yaay Pape Alé Niang man bugguma ku hypocrite te Sénégal y a trop de gens yoo xam ne dañoo hypocrite dëgg bi ça dépend ci côté bi muy jëm rek mais bu jëmee ci seen bëgg-bëgg non ñu soppi ko ay fen bëgg ko layal ci boppu sénégalais yi mais tant que maa ngi fi kenn du fi soppi fen kenn du ko fi soppi dëgg da ngeen di sonal seen bopp rek Pape Alé Niang xale bi amul compétence jënd leen ci loolu ku am compétence du taxaw ñu di la jënd ngay toog di wax ay propos yoo xam ne ñëpp xam nañ ne dañ laa jënd kooku amul compétence benn rek mooy ci manifestation nga xam ne droit passif droit constitutionnel la nga taxaw di xas ñi koy def ba di leen wax di tudd dee manifestation ak dee ban rapport lañ am ci nguuru Macky Sall dem na ba manifestation ak dee ñoo bokk ndey ak bàyyi te ñoom ñoo doon véhiculer message yooyu bu doon sax bàyyi na bu doon sax Macky Sall ñun dañoo falu mu bàyyi mais Sonko bi mu fi ànd ak Macky Sall pale rek ndaw si daa toog di yekk lu nekk Ousmane Sonko sa xaritu noonu sa tubayu noonu boo ko gisee sa taatub xarit mayul xarit ba xamoo lu mu wax ba jot sa tubay ja sa der setu sa Pape Alé man maay wax ak yow suñuy noonu démb lu tax ngay lëkkaloog ñoom tey Wally Seck sëñ Bass Abdou Khadre tey kii gis naa la nga dem Touba sëñ Bass Abdou Khadre bu dee dëgg ngeen bëgg a dégg suñuy noonu la bokkoon Bass Abdou Khadre laa wax suñuy noonu la bokkoon amul lu mu fi taxawul dem na sax banaan sama kër yu bëri yi ñoo ma metti ma ne ko may ko néew di doole boo demee ba xanaa liggéeyoo ko un chômeur milliardaire seetaan sénégalais yi seetaan ay taalibeem ñu nekk ci ay fitna jafe-jafe Macky Sall di ñu noot daanaka moom membre APR la woon Bass Abdou Khadre nga toog ak moom naan ko yéen a tax ñu am jàmm ak ay seen baatin mais waxoo dëgg say vidéo démb bu ñu la ko tegalee nga bàyyi àdduna gis naa la nga demaat toogaat sëñ Modou Kara muy waxi moom it ay conneries il faut nous respecter ñun bi suñu askan soxlaa dañoo joxe suñu bakkan bi suñu askan soxlaa dañoo taxaw engagé wu ñëpp foog ne dañoo dof yàlla moo ñu suturaal tey mais waruñu woon fekk fii ci bàmmeel yi la ñu waroon a fekk mais yàlla moo ay ci potum buur moo ñu indi ci pays de la liberté bii sàmmal ñu suñu bakkan suñu nawle yu génn àdduna ndax xeex bi gënuñu ñu te duñ leen mës a seetaan dinañ taxaw di wax conviction bi taxoon ñuy xeex munoo nag di lëkkaloog ñi nga xam ne ñoo doon noot wala ñoo doon seetaan ñuy noot askan bi
ñi nga xam ne ñoo am compétence xeexal askan bi nekk fi nga di leen fi teggi loolu duñ ko nangu Pape Alé ragalewuñ la noonu rusew billahi wa rabbul kaaba li nga def bu ko Ousmane Sonko defoon Ousmane Sonko bu recruté woon ci ministère am boobu ku mel ni Asma mii xaw ma Asma lu tudd xaw ma sax xaw ma turam ndax man moom du ma ko seetaan waaw léegi laay soog a gis vidéo mi sax gën a mer mais man benn yoon laa lay seetaan ngay wax waxu dof dootuma la seetaan amoo maqaama boobu Ousmane Sonko bu ko defoon ñu jàkkaarloog moom yéen ñi taxaw naan ay Pastef dañoo war a am confiance ci ñi ñu fal ak ay ñun man bokkuma Pastef waaye sama bakkan bii li ma daj ci Pastef am na ku bokk ci Pastef te daju ko li ma daj ci projet bi am na ñoo xam ne li ñu daj ci projet bi ñu bokk Pastef dajuñu ko Pastef philosophie la mentalité la kon képp ku bëgg a taxaw di layal Pape Alé Niang naa fekk nga lii man maa ko wax man Kona yàlla mënuñoo may ndam Pape Alé ñu taxaw wéetoon loolu ci xare bi mu metti lool ñu ñuy rey di ñu tëj di ñu toroxal di ñu def lu nekk ñooñu tey nga toogal di leen gërëm ci ndam lii ñu am ba di wax seen baatin moo tax xaw ma heure bu léew mi soxlaa xanaa kon mars 2000 xanaa kon bi ñuy rey askan bi ñoom nekkuñu fi woon te yow yaa taxawoon di wax sax ne Jomaay ak Sonko bu kenn de yaa leen fal yàlla moo leen fal tey nga toog ak nit bëgg lu ko neex naan ko ay yéen seen baatin mais yàlla sax daf ñuy mere parce que yàlla moo ñu génnee ci jafe-jafe ñu nekk yàlla moo ñu soutenir y'a la main de Dieu à part la main de Dieu y'a la main de personne ci victoire bi ñu am Pape Alé Niang di avoué naan mais yow dañ la tegal say waxu démb rek li nga taxawoon fii doon wax rek lañ lay tegalaat bëgg lu neex Bass Abdou Khadre bëgg lu ko neex warul tax ngay wax lu du dëgg te li nga wax du dëgg ndam li ñu am yàlla moo ñu ko may du góor du jigéen du mag du ndaw rabbana subhanahu wa taala moo ñu ko may moom moo ñu libéré moo libéré Sénégal du baatinu kenn au contraire dañ ñoo seetaan ba adduna bi yëpp gis ko nga toog ak moom ne dem fa RTS nga yor dem fa nga rafetal dem fa nga wax ju rafet dem fa nga def yëfu sénégalais mais bul wax lu dul dëgg ndam li ñu am du baatinu kenn encore une fois gis naa sujet boobu comme gars yi dañoo ragal côté boobu buñ ko wax te loolu moo gën a garaaw sax xol bi nga fal Salma xaw ma Salma la Asma la tudd Salma Ibrahima dama baal waaye Salma Ibrahima Fall dama baal waaye moom laa gën a bëgg a xam quoi que kële jàpp ma turam sax waaye li nga toog wax ko ci kanamu sëñ Bass Abdou Khadre moo gën a garaaw sax fal bi nga fal ku tekkiwul dara kii parce que da ngaa jël cëru yàlla li ñu yàlla defal ndam li ñu yàlla may yàlla suturaal ñu seetaan ñu nga jël ko di ko darajaale ñeneen ngir bëgg lu leen neex bu dee yan bi daa diis ñëwal ñu teggil la ko mais Pape Alé ñun dañuy wax Macky Sall seen moo ñu mënul noppiloo asuma ak yow munoo ñoo noppiloo tuuti nga ci te yow da ngaa tali ba falu mel ni bool bu daanu di def ay live da ngay wax ba géex tey nga ne ñun nañ noppi lu tax ñuy noppi yaa ñu moom xanaa naroo jàmm ñun dañoo wax ba nga falu yow da ngaa wax ba falu mu soo noppi Macky Sall ñaata yoon la bëgg a noppiloo nga ni doo noppi léegi tey ngay def nga ni yow tuuti nga ci noppiloo ñu yow xam nga ko sax Pape Alé yow yaa tuuti ci noppiloo ñu soo amee yeneen yitte yooyu doxi nga dem doxi ko da nga changé te teg sa tànk baaxul sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey la koy wax ñun ñii tey di dal sa kaw ñoo la doon tagg ñoo la doon défendre bi ay nit di dal sa kaw di acharné wu sa kaw ñoo doon jooy buñ la gisee nga nekk ci jafe-jafe ñoo la doon soutenir ñoo doon tëdd guddi di la ñaanal kon boo ñu mayul nopp rek naroo lu jub sañ nga ñoo noppiloo ñeme woo ko képp ku lay jàppale nag ci lii nga nekk jàppal ni sa noonu la man maay wax ak yow fi nga teg sa tànk baaxul ko am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex jaa ngeen